bu ñuy wax Touba ni location sëñ bi ñun suñu xoolee rek xam ne jamono yëpp suñu xol neexul ndax boo xoolee depuis màggal Kazu Rajab ba léegi suñu xol boo ko maanaam daal dañoo kiiwul daal dañoo nekkul en l'aise daal suñu jëmm ji li ko waral mooy sëñ Assane Mbacké mi nga xam ne teg nañ ko loxo muy kenn ci ñun nag ndax nit bu bokkoo ci yow nga bokk ak moom ngeen di déggante ngeen nekk di jëflante nga jékki-jékki gisatoo ko déggoo ko ñu teg ko loxo tegin boo xam ne rafetul daal ndax otoom lañ ko dàqee ba jàpp ko jël ko yóbbu ak ñam nekk ndoon bàyyi laat rakkam la Jili Sow te foroon moo ko doon ndawalal ak Soxna Diop depuis boobu léegi ñu ne ci kaso bi ñun jàppoon nañ sax biñ leen téye Mbàkke rek dinañ leen bàyyi ñu ñibbi waaye ñu defeere leen Mbàkke Jurbel yàgg na metti na te gisuñu dara loo xam teg nañ ko suñu loxo ne wane na danañ ko bàyyi digguñu kenn ku ci wax dëkk bi ñu nekk nag di Touba dama yaakaar ne yu mel nii bu amee kilifa yi fi nekk te ndax sëñ Assane jiwu leen ko jiwu leen lu mel nii de ndax bu doon kanee na ndax dégg nañ fi ay yu fi am yoo xam ne nii maanaam bu amee taf ñu lijjanti ko daf leen di jare sax ñu sanctionné ña ko def moo xam police la moo xam ku mën a doon ci dëkk bi waaye sëñ Assane jiwu leen lii boobu ba léegi nanguñ ci yéey ñu ngi cee yàbbi kenn waxu ci dara nañ ñu dimbali te yàlla tax ñu génneel ko feedu place am bu ne sëñ Tuubaa mooy sa maam sëñ Fallu mi jur sa waajur mi sëñ Atteex ñu ne maam Thierno mooy sa maam Thierno jur sa maam soxna Daba jur soxna Daba Buso kuy sa maam sëñ ma roq yi Buso kii ndax war naa tëdd ci kaso bi te defoo dara rayoo nit jaayoo dorog taalooy puno sànni wooy xeer ñu jàppale yóbbu na ràpp ci kaso bi nañ ñu ci dimbali te yàlla tax kilifa yi dëkk bi laay wax yi nga xam ne ñoo dëkk ci Touba gii buñ ci mënee dara nañ ñu dimbali ci sëñ Assane mii ñu génn ko fee mu nekk du place am njëriñ li mu am buñ ko xamoon sëñ Assane dañ ko bàyyi fee ci kaso bi barke Serigne Touba lu mu am joxe na ko lu mu am joxe na xoolal ñu mu daan dimbali ci màggal gi ñi mu daan dimbali ci korite gi ñi mu daan dimbali ci koor gi ñii ñëpp tey jaaxle sëngem ngir seen ki nga xam moo leen daan xettali ñu ngi ko téye ci kaso bi nañ ñu dimbali ci moom te yàlla tax son nañ trop suñu xol neexul mënuñu ko gisit te déggin bi mënut a nekk lii kuñ ko def sa xol du neex nañ ñu ci dimbali ngir yàlla ak jëmmi sëñ Touba rawatina waa kër sëñ Fall yi nga xam ne sëñ Fall looy maamam ndax suñu Atteex ko jur ñoom it war nañ cee jóg wax war nañ cee wax ndax seenu sëtu sëñ Fall ne ci kaso bi ñoom ñuy dund loolu kuy sukk di lekk sa xel demee waroo la ngay lekk war a jàll am na loo xam ne nag gor moomu ko te sëñ Assane gor la te fee mu tëdd du palaasam nañ ko fa génnee sëñ Fallu Mbàkke borom yërmande la ku jàq dem ci moom ku jaaxle woo ko koo xam ne yow sa maam ñëpp dañ ko wuti di ko tuddee doom di ko ñaan ñu jël sa sët na ko rat ci kaso bi lii ndax xel mën na koo nangu nañ ci wax mën nañ ci dara de yàlla xam nañ ci dara buñ ci waxee mën naa génn ndax ña ko def ña ko jàpp ay nit lañ ñoo xam ne ñoom yaakaar nañ leen te buñ leen digalee ñu def nañ ko bàyyi ñun nag jaaxle nañu xamuñu yëf yi nu mu fa tëddee nii ndax mënuñu koo gis mënuñu koo dégg ñu téye ko suñ xol neexul waaye daal suñ sañoon tey jii ñu bàyyi ko mu ñibbi si këram ndax dafa yor njabootam yor famem yaayam sonn na fu mu xam dugg na fa waaye dara mënuñu fexe ba ñu bàyyi suñu Assane bi jërëjëf